nit yi ñu ngi créer ay station internationale ci kaw jaww ji ay nit a ngi fay dëkk ay astronaute dëkk bu nekk di yónnee ay représentants ñu nekk foofu di fa toog ay 1 an et quelque soog a ñibbi si kaw suuf foofu bu fa jullit demee lan mooy àtteem naka la war a wooree ndax foofu moom mu ngi ci kaw nekkatul ci kaw suuf si foofu bëccëg ak guddi amatu fa waxtaan wala ñu waxtaan ñu parce que aujourd'hui ay astronaute tubaab ñu ngi fay dem astronaute chinois américain waaye ëllëg alaa kulli xaal ay jullit dañu fa war a dem ndax xam-xam la bu fa jullit yi demee lan jullit boobu nan la war a nan la war a jullee lan mooy nekk wooru ku nekk foofu da ko fa toog 16 mois koor na la fekk naka la war a wooree fan lay jublu buy julli ndax xibla bu ñu xam ñun mooy Màkka ku nekk ku génn terre nekk Mars wala nekk station internationale kooku naka la war a jullee fan lay jublu mais ay question de fond la yu jullit yi war a waxtaane ñu ngi créer ci ay dëkk ay testament biologique maanaam nit ki léegi am sañ-sañ ne man su may dee bëgg naa sama ndox bi xam ne mooy tax mën a am doom tubaab di ko wax sperme bëgg naa ko jël congelé ko comme ça après ma am doom jamono yee weesu benn soldat israélien am na doom te moom mu ngi dee 2002 bàyyi ndoxam googu implémenté nañ ko ba am na une fille jur na doom moom mais yii ça interpelle adduna bi ñu jëm ndax léegi banque de sperme dafa am ay tubaab créé banque yoo xam ne góor du ko neexee mu joxe ndoxam ne may naa ko wala jaay naa ko jigéen toog ne man bëgguma jëkkër dama bëgg am doom dem ci banque bi salaamaaleykum man doom laa bëgg xam nga dafa xorom waaye lu yéeme la salaamaaleykum doom laa bëgg ni ko doom bu mel nan nga bëgg ñu war a waxaale mooy sama doom bi dama bëgg karaw gi jaune dafa war a blond bët yu vert laa bëgg moom gars yi xool seen machine ci donneur yi gis ne am na donneur blond avec des yeux bleus bi xam ne am na gaa ne ko doom bi nga bëgg am na fi génétiquement am nañ spécificité yi ñaata ngay fay mu fay chegam ni jox ko ndox boobu envoyé ci benn médecin bi defal ko fiivre lu mu mën ci doon ñu def ko ci biir bouteille wala ci biir verre wala ñu utal ko mère porteuse jox ko kooku ëmbal ko mais ay parents à 3 tam jamono bi mu ngi toj di naan àddunaa ngi toj gars yi di waxtaan fii xabdu ak sat te lii yëpp ça interpelle les musulmans lan mooy taxawaay l'islam ci lii waaw donc l'islam dafa am ay enjeux yu ko interpeller am ay réalités scientifiques technologiques yi nga xam ne chaque fois ma fàttali ni l'islam moo implémenté loolu ci àdduna bi bu ñu yaakaar ni ñun dañoo